xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mimi Touré di actuel haut représentant du chef de l'État yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab kii di président Macky Sall écarté woon ko bañ koo tabb daal di koy def présidente de l'Assemblée nationale ginnaaw ba mu ko baataralee campagne ci élection législative 2022 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci li ni mel kii di Mimi Touré ne en réalité kii di président Macky Sall ku mu bëggoon a daal di tabb président de l'Assemblée nationale ginnaaw moom ba mu nekkee ki nga xam ne moom moo volontaire woon daal di wër Sénégal gi yépp daal di représenter président Macky Sall ne kookee di président Macky Sall ku mu bëggoon a tànn du kenn ku Mansour Faye bi nga xam ne moom mooy goroom waaye ne problème mu président Macky Sall lenn rek la woon te moom mooy que ne kii di Mansour Faye dañ koo gañe woon ci goxam bii di Saint-Louis donc ne kookee politiquement amatut woon légitimité ne li ni mel nag moom moo sabab le 12 septembre 2022 di bés bi nga xam ne moom la ñu waroon a daal di tànn ku waroon a nekk président de l'Assemblée nationale ne ci bés boobee la ko président Macky Sall daal di oo ci suba si daal di koy xamal que ne daal di nay tànn kii di Amadou Mame Diop ngir kookee daal di nekk président de l'Assemblée nationale ne si li ni mel daa bañoon ba tëdd ci suuf daal di koy xamal président Macky Sall te ne bés boobee la gëj a dégganteeg kii di président Macky Sall ne li ni mel moom moo sababoon ginnaaw ba waa APR yépp jëlee seen lettre de vote daal di koy jébbal kii di Farba Ngom par procuration ngir kookee daal di votel kii di Amadou Mame Diop moom mu bañoon a jël akub votam daal di koy jébbal kii di Farba Ngom dem daal di votel boppam ba noppi daal di bindu comme député non inscrit biir assemblée nationale ne ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi ne ci guddi gi le président Macky Sall daal di envoyé benn hémisphère maanaam ki nga xam ne day négocier ak moom daal di koy xamal que ne bu mer ndax da koo bëgg a daal di tabb présidente du haut conseil des collectivités territoriales bi nga xam ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye moom moo ko doon gérer à l'époque ne ci li ni mel tamit moom Mimi Touré dafa bañoon ba tëdd ci suuf daal di xamal kookee président Macky Sall yónni woon que ne li ni mel du ko nangu tey du ko nangu suba nee nag ginnaaw ba mu wonee position boobee jëmale ko ci président Macky Sall ne li ni mel moom moo sababoon ñu foqati woon mandat wu député bu mu amoon ci réewu Sénégal te ne ci mandat boobee dafa namoon a daal di nekk akub député non inscrit biir assemblée nationale ngir daal di fay jàmmaarloog kii di président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.